أبو سفيان آثر الاتجاه غربا مبتعدا عن Abu Sufyan jaar na bët sow ngi sori Badar. إذا القافلة في أمان. jëggal li mucc na. أرى أن لا نحاربه. gis naa ñu bañ a xeex. لا نحارب. bañ a xeex. لما نشن على قومنا حربا lu ñuy songee xeex تظل مشتعلة suñu ñoñ 40 سنة. nga xam ne mën naa dem ba ñeent fukki at. يعني حرب الولد وأبيه. maanaam xare doom ak baay la ndax sa doom ji ñuy wax Xudayfa ma nga ànd ak ñoom xale la boo xam ne daal war nañ koo duma. مكة Makka أغلى moo منه. gën a rëy ci leneen du dul moom ولدك الحقيقي هو sa الوليد. doomi bopp mooy Walid. اعصبوها برأسي nee leen kon وقولوا xanaa man جبنا maa matul wala damaa soxor وأنتم تعلمون أني لست te بأجبنه. xam ngeen ne man soxoruma. أنا أقول بالحرب. léegi nag li ma leen di wax mooy nañu xeex هي فرصتنا الوحيدة. ndax moom kese lañ dese لو ضاعت te su فلن تعود. jamonoom weesoo dootul dellu si الحرب. xare. ndax noppi ngeen. delluwaat leen fi ngeen taxawoon. gaaw leen. gaaw leen. ku nekk na taxaw fi nga taxawoon. ku nekk na taxaw fi nga taxawoon. محمد غور الآبار. Mouhamed sakkalu na teen yi. يجب أن نصل إلى ذلك البئر. dañoo war a yegg ci teen bële. لا تطرحوا أماكنكم bu leen jógee seen place. حتى يأمر النبي. taxaw leen ba jot ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. إن اكتنفكم su العدو noonu ñëwee فانطحوهم بالنبل. te sànni leen fett yi.
أخرجوا إلينا شجعانكم. génne leen ñu seen jàmbaar. من أنتم؟ yéenay ñan. يا محمد yow Mohamed. أخرج إلينا نظراءنا من قومنا. boole ñoog suñuy xeet. ارجعوا. ku ne na taxaw fi nga taxawoon. أخي شيبة sama rak Shayba. وولد الوليد sama doom Walid. وأنا. ak man. انتظر أنت. taxawal yow. عبيدة. Ubayda وأنا man وعلي. ak Aliyu.